sëñ Abdoulaye Guèye ñoo ngi lay delloo ziyaara bu baax di la sant bu baax a baax di rafetlu taxawaay bi am solo beeg lépp rek di comme ni nga ko waxee rek ñoo ngi ziyaar ak nuyu Cheikh Mouhamadinil Muntaqa di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko di ko ñaanal xalifa général de Baye Fall sëñ Amdi Khady Fall yàgg fi lool te wér ak mboolem xalifa yëpp ak mboolem kilifa yëpp di ziyaara sëriñ Baye Alhassane Diouf mii Baye Alhassane Diouf Nour Dayni Baye Fallu xasida yi ñoo ngi koy beral ab nuyoo ak ab ziyaar di ko jox wàcc waayam bu baax a baax ak Sina Ousmane si Abdoulaye Guèye ak mboolem ñëpp rek ñi fi nekk ñëpp ñu ngi leen di ziyaar leen jox seen wàcc waay bu baax a baax. nga jàng benn xasida mu nekk Nour Dayni xasida gu yaatu ay bayitam toll ci 1000 yu teg tey jii xasida gu nga xam ne enregistré ko yegg na si jàmm ak salaam incha allah xam naa fa néew dañ ko jox mbokki taal bi daan ko teewlu dañoo bëggoon a xam yan jànkonte nga ci jànkonteel ak tamit lan moo la indi ci nga taamu si Alassane Diouf ci mu toppal la liggéey boobu noonu ba liggéey bi yemb fi mu toll nii. waaw Nour Dayni moom day xasida goo xam ni moom téere bi rek moom daa doy kéemaan ndax bari gi mu bari nga xam ni yaakaar naa ni enregistré ko mett na lool nga xam ni itte ju mat sëkk lañ ci def nga xam ni fii ci studio Nour Dayni si njiital Baye Alassane Diouf Baye Fallu xasida yi fi lañ ko enregistré dafa nekk liggéey boo xam ne yombut ndax Nour Dayni moom ni mu bëree ak ni mu toll li nga wax sànq loo xam ne ëpp na 1000 bayit yaakaar naa ni te nekkul ni bayit yi dañ koo jàngee ni ñu neexee demeewul noonu dañoo fexe ba 1000 bayit yooyu nga wax yi tegal 1516 ay bayit du ay caaxaan te saa borom dogal na ni fexe nañ ba góorgóorlu nañ ci bayit bu ne fexe nañ ba góorgóorlu ci ni ko sëñ bi bindee lañ ko waxee waaw loolu nag day ndimbalu suñu borom di tawféexu sëriñ bi waaw loolu nag du suñu jàmbaarte du si ñun duñ ci dara yàlla la ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa mi ñu ci defal tawféex waaw moo ñu defal tawféex nga xam ni. donc foofu mel ni gis nañ sa biir vidéo nga ci jànkonteel ci biir ndax enregistrement nekkul comme ni nga wax sànq da ngay jàng rek dem la moo tax léeg-léeg ñooy téye ndax doo ci am xol yu métti wala nga bañ leen nga siisu wala léeg-léeg ñu gëdd la wala léeg-léeg ñu xaw laa wax ay kàddu yooyu. waaw xam nga Baye Alassane Diouf mii nekk Baye Fallu xasida yi moom loolu topp gi yi muy topp xasida yi ci ñi koy bind ak ñi koy jàng day liggéey boo xamante liggéey bu ko ñor la lool mu yàgg cee sonn lu yàgg sax mi ngi ci ba ñëpp xam ko ci ndax li nga wax noonu mënta ñàkk ndax bi nga koy jàng yaakaar na vidéo yoo xamante ni viral na ci réseau yi nga gis am ñuy commentaire sax naan dagg-dagg yi lu ko waral ak kii ndax da koy humilier wala dara waaye soo gisee dagg-dagg yi mooy bu ñu waxee ab bayit mu am njumte comme ñu jum ci ab xaraf wala dara moom moo ñu fittaxu ni xaraf bi kat jum nga si nangam ak nangam la léegi loolu nag saa borom dogal na ñun am nañ tawféexu ndax am tawféex weesul ma ñëw ba ci moom di enregistré Nour Dayni nangu mu teg ma ci yoon léegi noonu ma nangoo mu teg ma ci yoon nag bu ma juumee mu fittaxu ma ñu wax ma bayit bi nangam ma waxaat ko wala xaraf bi nangam noonu la waree képp ka nga xamante ni jànkatu xasida nga yaakaar naa ni boo nee diglu leen ma wax yaakaar naa ne lan la wax loo rek ngay wax Baye Alassane Diouf mi bu ma waxoon abu wax ni ma nangam ak nangam waxal ma ko su ma ñëwee nam ma ko waxee laa ko war a waxee léegi nag Serigne Touba mi nga xam ne waxam ju tedd ju màgg ji yi nga xam ne wax na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko waxee noonu nga ko war a nettalee ndax da nga ni diglu leen ma wax li Serigne Touba wax léegi nag ku am fitu wala ku am mën a taxaw nii diglu leen ma wax noppi leen ba ñëpp noppi nga ne li Sëriñ Tuubaa wax laay wax te waxee ko ni ko Sëriñ Tuubaa waxee loolu kat doy na waar lool sax képp ko nga xamante ne yaa ngi jàng xasaayitu Sëriñ Tuubaa yi nga koy yëkkati boo ci mënee góorgóorlu maxaarij bi di set nga góorgóorlu ci bu dee da ngay enregistré nga ñëw enregistré ñu toppal la ko fexe ba maxaarij bi set lépp set mu mën a dig àgg ci kilifa yëpp ku mel ni Cheikh Mouhamadul Muntaqa nga xam ne Sëriñ Muntaqa wax na ne sax xasaayit yi dañoo war a fexe góorgóorlu ba góorgóorlu lool ba ñëw man koo jàng si maxaarij nga xam liggéey bu ko ñor la gis naa yoon ay discours yoo xam da koy wax ni xasaayit dañoo war góorgóorlu jàng ji xam-xam jàng ji maxaarij ba man ko lool ñëw jàng xasaayit ni ko Sëriñ Tuubaa biggee nga xam ne loolu moom maa ngi ci soñ daal bàyyuma tutànk yi ñëpp rek ku yore gis xasaayit rek war ngaa fexe ba góorgóorlu ci maxaarij bi mu set ni ko Sëriñ Tuubaa bëggee nga koy defee noonu. tubaarkàlla mel tam dégg nañ ci biir enregistrement benn wax bu mu sàcc ñu bëri ko wax naa Sëriñ Alassane Diouf boo toogee ci moom loo
loo xaritoo ak moom ci biir enregistrement bi loolu du feeñ comme ñeneen ñi jëlee yenn exemple yi nga xam nit loo xaritoo moom am na fan boo tollee xaritoo gu feeñ te mbiri Sëriñ Tuubaa ak enregistrement nee na Sëriñ Assane Diouf lu mu xaritoo ak yow bu ñu toogee ci enregistrement day mel ne xamu la loolu ndax moom sant nga ko ci biir enregistrement wala déet. waaw loolu moom mënta ñàkk loolu moom dëgg la dëgg yàlla nga xam ni moom li muy nekk suñu baay ak suñu jëwriñ si biir enregistrement am na diggante yoo xamante ni moom métti woon na am na diggante yoo xam ne man jàppoon naa ne sax rek la bëgg a def xam nga loolu moom day na waar mënu see ñàkk muy mag nag ak ku mën a doon nag ak ku mën a doon boo toogee fii di enregistré moom ak koo mën a doon moom loolu mënu see ñàkk moom kay xanaa da ngay nangu rek waaw te nangu sax nag Sëriñ Tuubaa dañu koo jàngal nit ku mën a doon ak koo mën a doon boo nangoo bañ a rëy rek di nga mucc di nga dana am solo daal. li nga wax sànq 1506 bayit boo ko waree enregistré ñu war a fexe ba ni ko suñu bëggee mu mel noonu dana metti waaw moo taxit metti na sax nag metti na lool liggéey bi metti la mooy moom mii di ko doon ko topp fay ko Sëriñ Tuubaa képp la ci am fay ko Sëriñ Tuubaa te fekk Sëriñ Tuubaa moo ëpp solo ñun ñi moom lii moom kawe na suñu njort lool ndax Nuuru Daarayni moom day téere boo xamante ni moom nga fexe ba jàng ko jàng mu wér mu mucc ay boo xam mën naa dem ba Makkatal Mukarram ba Madina ba ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mën na koo diglu ak ku mu mënti doon rek mën na koo diglu loolu lu rëy la si ñun nga defal ñu ko te fayoo ko ñu dara defaloo ñu ko defal da Sëriñ Tuubaa tax Sëriñ Tuubaa am fay la yàlla na la fay barkeb xasaayid Sëriñ Tuubaa barkeb Nuuru Daarayni. so loolu kon loolu moo nekk suñu première partie ki nga xam ne moo jàngoon xasida gi mu nekk Sëriñ Mour Seck Njaaréem ñëwoon fi ay fan nag doon tëju doon jàng xasida Nuuru Daarayni yow mu ne si jàmm ak incha